jal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida xada fakka xabala xada bassa fadala fa durru walla wa naf jaa'i. mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax seen seen xarit moo ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen di leen fàttali groupe université asrar yow mi nga xam ne danga fa bëgg a tabbi yokk fa sa xam-xam wala seddoo fa ak jaamu yàlla yi sa xam-xam insha allahu rabbi envoyé ma message ci 77 118 72 73 ne ma asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk jërëjëf maa ngi laa nuyu di la ziyaara man la diw sangam sant sangam dama bëgg a tabbi ci groupe bi insha allah loolu képp doy na. gannaaw loolu nag tey ñu ñëw ak yéen ci njëriñ boo am solo. gannaaw loolu ñu ngi leen di fàttali consultation yi à distance yow mi nga xam ne danga bëgg a ñëw tamit incha allah mun nga ñëw. tey nag ñu ñëw ak yéen ci secret boo xam ne ab mbokk moo ko laajoon, mooy jigéen bi nga xam ne dafay sëy te bëgg fa muy sëy ci boppam ñu may ko fa jàmm mu xej fa toog fa incha allahu rabbi ba yàlla may ko fa njaboot gu barkeel ak sëy bu neex incha allah. ana nan ngay def? dangay bind photo bi ngay jàkkaarloo ci tableau bi incha allahu rabbi moom ngay bind ci bismillahi rahmaani rahim gi ngay tàmbale bind xaraf yooyu bind baat yooyu boo paree mu boole ko mu ut xorom su nooy mu dëbb ko def ko ci téere bi lemaale ko boole takkee ko buumu baag bu nekkoon ci toon ci teen. xam naa nag sunu mbokk saalum yi ñooy gën a xam loolu. buumu baag lay takkee téere bi mu dëgër mu soog koo jox ab uude mu uwal ko wala moom mu ñawal ko boppam takk ko ci ndiggam insha allahu rabbi fépp fu mu nekk dinañ ko fa yaatal insha allah ndem soob na borom bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.